Coucou tout le monde. Voilà, je suis Oumar. Ay Sophie moom de dafay suus. Eh su baaxee ñu dem Kaay. La majorité. Sabar, loolu la fi nga xamante ni kenn dootu ko lam-lameti waaw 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 kay sa nangu liggéey sa yërmande xaw mu jéggi frontière yi dooro Ousmane Diallo Seydina suñu jàmbaar ji dooro